يا سيدي يا خير مرسل الإله خلق الإله العالمين سل الإله صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحب ومن تغبدا أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام أصحدنا دنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله سالك فضل الله سل فضل العظيم نسأله قبوله عسى النسيم أعبده والله رب العالمين إنساؤه بخدمة الهادي الأمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal gën a dolli ak wéram waaye ñaanal Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacke sunu borom may ko fan wu gudd lool waa ànd ak wér gu yaram mbokk yi noo ngi am mbégte taxaw ak Serigne Balla Gaye alquran ngir waajal julli korite gi nga xamante ni moom la ñuy amal tey jii fii ci Daaru Salaam ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke waaye ci teewaayu Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun ak imam Serigne Abdoul Khadir Mbacke ak jëwriñam di Serigne Cheikh Anta Mbacke imam Mame Balla ñi ngi tey jii ci julli korite mu mel ne kori gi bi ñu koy door am na ay waajtaay yu am solo ak itam nag liggéey bu am solo boo xam ne lajna saqaafiya bi nga xam ne ñoo nekk Daaru Salaam ngànkoon nañ ko ñu bëggoon rek nga ñëw dellu si waatal ñu ci ak naafile yu am solo yi nga xam ne doon nañ ko fi amal ak ki doon amal naafile yi waaye ginnaaw bu ñu noppee nag liggéey bi nga xam ne lajna saqaafiya bi liggéey na ko ak li nga xam ne moom leen di xaar ci seen kanam Serigne Mame Balla. jërëjëf sëñ Fallou Galas ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara wax nga dëgg koor gi bi nga xamante ni teew na sëñ boo joxaat na lañ na bi maanaam ndigal ñu gën a taxawu Daaru Salaam ci xam-xam moo waral ay conférence yoo xam ne ci àjjuma yi conférence yu am solo yoo xam ni bu njëkk ñu ngi tuddee jàmbaar islam sëñ Mudu Roqaya yàlla def mu woo doom ju baax yi sëñ Cheikh Anta ne ko dama bëgg ngay tëj jotaay yi di ko ubbi ñu tuddee bu njëkk bi sëñ Mudu Roqaya sëriñ maanaam Cheikh Anta daal di ñëw teew ci waxtaan woo si Mamadou Mbacke Cheikh moo ko def keroog booba iftar ñaareel mi tuddee ko sëñ Hamidou Mbacke ku ne xam ko taxawaay mi Daaru Salaam sëriñ Mbacke Abdourahmane daal koy def ci wàllu waxtu ni amee solo lool jëmmi ñetteel bi ngi tuddee ko Cheikh Ibrahima Dia jàmbaar yi sëñ Gaawaan nga xam ne sëtam ni nga ko waxee léegi mooy liggéey jotaay jumaa ji talib sëñ Abo Cheikh Abdoulaye Dia ka léegi ñu tuddee ko sëñ Fallou Boussa Hassan def waxtaanu am solo woowu ci wàllu maam jëmmi maanaam violence ni mu doyee waar donc ko leeral boo xam ne am na solo lool ñeenteel bi ñu tuddee ko Alaaji Mayoro Fall ku ne xam ko mooy secrétaire magu sëñ Gaawaan bi nga xam ne liggéeyam fis na loolu ki sëñ Gaawaan waaye sëñ Abo nekk seen kilifa ñoom itam kadaalika ñu tuddee ko bis boobu Serigne Souleymane Bayane def waxtaan woo ci wàllu jëmmi réseaux sociaux yi ni mën a yàqee ak li muy jël ci temps li muy fuyele yu bare yëpp suñu saxaan teew ubbi ko di ko tëj yéen am solo ànd ko sëñ Sam Ngere mi jiite lañ na bi sëñ Gilim sëñ Abo ak mboolem ñi nga xam ne kadaalika ñoo fi nekk waaye sëñ Fallou sëñ Abo bëgg lu baax ren ku ne xam na ni quraani bi doon nañ ko jàng ci jàkk ji ba mu jeex tàkk ngir yokkee war ko maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa ci xasida yi ak way yi war salaam ak ni mu doon kañ alxuraan yooyu yëpp suñu ëmb da ko renforcer waat maanaam dëgg ci weeru koor yi waaye boole gi nag maanaam saa yoo xamee ni waxtaani jeexa ndog yi mu ubbi kër gu mag gi ñi dem ci saal mag bi ñëpp di ndogu góor a jigéen mag ak ndaw loolu sax da ko yokkaat ci liggéey bi waaye yëmu ci maanaam alxuraan ji guddi gi gis nga guddi gi ni suñu bési sa daan taxawee waaye man ngeen Daaru Salaam jàkk yëpp boo xoolee jàkk yi ndaw daan yëpp fenn fa nekk nit ñaa ngi wàccee kaay mi si wax na ko léegi nii ba ci kër yi ngir xam si boo ni mu bëggee alxuraan ak ni mu bëggee xasida ba ci barab bi sax am nañu doon jàng fulku ngir suñu boo dundal ko weeru koor yi kon man nga ne xuraan yi ren daanu na ci barab Daaru Salaam bi fulku daan na ci barab maam Cheikh Anta bi loolu lépp suñu boo bëgg lu baax xam ni maanaam Sëriñ Tuubaa leen yi njiteelu ko loolu alxuraan ak xadis ak maanaam xasidaam yii nii ak taxawu jaami yàlla yi moo tey gis nga tey bii na fa demee gisee teg ci tuuti ñu ànd ak sëñ Cheikh Anta sëñ Cheikh Abdou daal di jiite mu daal di wax ju am solo joo xam ni dañ ñaan mu gën fa yàgg lool te wér waaye yow mi nga xam ne yaay suñu jëwriñ ci waaru weet formé ñu yàlla gën la dëgg sàmm la ndax ñun ñii ñëpp ba ci maam Cheikh Sarr mi yor site bi seen ndaw lañ jërëjëf sëñ Mame Balla Gaye imam jërëjëf itam sëriñ Mame Cheikh Sarr sunu caméraman jërëjëf Alaaji Fallou Sylla ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen balu ak di leen baal ak seen bokkum taalibe Fallou Gala Sylla fii ci Daaru Salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi
mbokki taalibe yi ci turu Cheikh Abou Mouhamad Mbacké xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun ataala allahu amrahu wa amaddahu bi sixati wal aafiya ba mu àggale liggéey yi nga xam ne mu ngi koy sumb di ko liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mamoun di ko liggéeyal Cheikh Sidil Muxtaar di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ñu ànd ko moom ba yóbbu ko foo xam dana kaw a njort maa ngi nuyu képp ku fi teew ci jullikaay bi di jot lim nuyoo bépp jullit ak mépp mbokkum taalibe bi ak fu ñu mën a nekk ñuy sargal kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom lañ teew ci jataay bi ànd ak ñun julli gi di leen jox seeni wàccuwaay di nuyu kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñoom teew si nañ fi ànd seeg ñun julli gi maa ngi ndokkeel ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom boole nu jéggal te boole nu it gàddul àq yi nga xam ne danay dox suñuy diggante bi fadlihi wa rahmatihi ñuy sant yàlla bu baax it ci weer wu tedd wi ñu génne suñu borom may nu fekk ko may nu kàttanu jëfi ndigalam di ba génn ci jàmm ñu koy ñaan mu nangul ñu ko te jotal nañ ci yool bi nga xam ne digg na ko ci ak yiw yu weer wépp ci barkeb sëriñ bi ñu waree ba noppi nag sëriñ bi wax ne ñu war nañ cee jële ay bind ndax bi ñu nekkee ci weeru ku ne te nottante nga ak sa bakkan mën a muñ mën a téye sa bànneex ba lépp loo xam ne xam nga ne luy yàq ko la danga ko wattandi ko danga ko bàyyi loolu lañ jàpp ne ay ab bind la bu ñu doon jàng bu ñu waree lañ ko war a tari tari gi nag mooy fu ñu ndigal dabeeti nañ fexe ba suñu bakkan yooyu bu ñu mën a not ba tee ñoo jëfi ndigal yooyee liñ ci war a tari mooy fu ñu àggetee ci loo xam ne lu ñuy tere la bu ñu suñu bànnee xam bakkan man mukk ba tey ñu ko mën a muñ ngir yàlla mi nga xam ne moo ñu ko tere loolu suñ baa ngi koy dénkaane bu baax sëriñ bi it nee na ñu ngi ñuy wattandikuloo ak képp koo xam ne sañ na laa jox ndigal ñu bokk ci ñi nga xam dañuy daw yi nga xam ne moo xew ci jamono ji muy waxante lu ñaaw yi nga xam ne tasaaroo na ci jamono ak weerante yeeg sullente yi ayib yi ñu xam ne loolu kenn ku ne da ko war di mooy war di ko daw ndax xam ayib yi jàmbur bu doonoon dëggit yow wax nga du la indil benn njariñ te mën nga caa jële bàkkaar yoo xam ne la nga doon fàgg ci lu baax lépp mën na koo lekk kon loolu mi ngi koy wattandikoo képp koo xam ne aju nga ci moom wala nga ci Daaru Salaam wala nga bëgg jariñoo wax jooju sëriñ bi wax ne mi ngi soññ képp koo xam ne yàlla da la dénk ak njaboot nañu taxawu njaboot yi ci yar leen ak jàngal leen ba ñu teg ci siraatal mustaqim ñoom gone it suñ bi leen dénk ñu xam ne lu baax rekk lañu leen di sàkkul ak li nga xam ne moo leen di jariñ tey leen jariñ ëllëg su ko defee ñu nangoo yem ci loxo yi ña leen yor tey wéy ci ndigal tey góor te ñu xam ne kat borom cër yu mag yi ñuy dégg ci jamono yépp ci seenu ndaw lañu sóobu yoon wa nga xam ne mooy leen may loole kon ñu ngi leen koy dénk ñu farlu ci bu baax ña nga xam ne dañoo toll ci war a daani seeni doole it ñu ngi leen di digal nañu fas seen jom te nangoo liggéey tey bañ a yàq tey jubal tey jubóog seen moroom jàmm te am fas yéene nag taxawu seeni waajur dimbali seeni bokk te fas yéene bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi loolu mu ngi koy dénk ñëpp koo xam ne aju nga ci moom sëriñ bi nee na it mi ngi ñuy soññ ci suñu taalibe gi nga xam ne moo ñu lëkkaleeg Sëriñ Tuubaa
nu war a xam ne yoon wi nga xam ne ci la suñuy waajur awoon suñuy maam awoon yoon woowu rek fa la ñu war a jaar ndax ñun ñooy suñu royukaay kon nañuy nangoo am kilifa te lépp loo xam day sagal yoon wi ak luy sàmm bennoog yoon wi ba mu tënk benn kàddu lépp lu koy gàkkal wala mu koy wàññi ku ne na nga ko def sa sasu bopp woo xam doo ko booyal ba du jóge ci yow te ñuy moytoo ànd ci riirum bëgg a moom sa bopp ak yilif sa bopp ba fu la neex jaar mbaa loola neex wax loolu amul solo yoon la woo xam ne ku ci jaar bis dana ñëw nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko man faala ma saa laqiya ma saa koo xam ne fu la neex jaar rek nga bëggati saw yoon bis dana ñëw da nga dajeeg loo naqare te doo jamono dara sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax nag ak gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo doon dundal weer wu tedd wi ci biir dëkk bi nit ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci wetu xam-xam bi taxaw nañ fi taxawaay bu rafet moom ay jataay yu am solo ñu ngi leen sant ci taxawaay yooyu baax gis na liñ def bu wér ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo doon naafila ak taxawu jàkk yi ak jumaa yi ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi doon yëngu ci berndeel jaam yi ak taaliba yi ku ne yaa ngi yëngu ci wet ga nga mën mel na daal kenn ku ne wet ga nga mën a jàpp nga fa gis na ko yëg na ko Sëriñ Tuubaa mi ñu doon liggéeyal gis na ko sant na leen gërëm na leen xanaa rek di leen soññaa rek ñu xam ne murid moom amul wàcc liggéey bu ñu noppi ba daane ko nañu song beneen suñ bisu bopp moom la ñu dëgmal ñu màggalu Daaru Salaam di bisu Sëriñ Tuubaa ñu bokk kook yoonu murid yépp ay yàlla baaxee ñu ko kon nañ ko fannoo fas ko yéenee waajal fas ko yéenee fonk luñ ci masaana def nañ ko fas yéene yokk taxa ne mbirum suba Sëriñ Tuubaa daa war a yokk ñu ñaan ñu àgg ceeg jàmm te fekk ko ci jàmm suñ bi nee mi ngi ñaanal ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey boobu di ñaanal bokki taale bi di ñaanal bokki julli fu ñu mën a nekk ñu bokk am ngërëmal yàlla ak ndimbalul suñu borom ak xéewal yu baawaan di ànd ak jàmm ju ne bay ci barkab Seexul Xadim alayhi akbaru ridwaanil baaxil xadim wa kullu aamin wa antum bi alfi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xudaamihi ajmain ginnaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonante bi ak saxaaba yi sant Sëriñ Tuubaa ñu jot li baatum ndigal rekk ndax li jataay bi laaj lépp wax nañ koy li sëriñ bi doon def xutba bi wax na ko li ci des itam sëriñ Abdul Xaadir mi wax na ko léegi waaye nag nu xam ne rek dañoo am jullikaay boo xam ne ñëpp amuñ ko jullikaay boo xam ne sëriñ Gaawaan mi ngi ni toog sëriñ Modou Mamoun mi ngi ni toog sëriñ Touba mi ngi ni toog sëriñ Modou Mamoun mi ngi ni toog di sëriñ Abu Muhammad yàlla na ko yàlla dëgëral te may ko fan wu gudd ak wér ba mu àggalee yéenay maam ya sëriñ Touba mi ngi ni toog sëriñ Abu Muhammad moom soxna Maymunatu al Kubra mi nga xam ne ci jigéen ñi njëkk a mokkal alxuraan jigéen ñi njëkk a am xam-xam fii ci yoonu murit ci la bokk kon boobu jullikaay bu am barke la sëriñ bi nee na ñi nga xam ne ñëw nañ ci julli gi ñëpp sant na leen bu baax a baax di ñaan ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ak borom gaawaan ak Cheikh Modou Mamoun li leen tax a jóg ba ñëw ci jullikaay bi ngeen jële fi lu kawe seen njort ñi bàyyi koo njaareem defe naa 7 heures bi ma wootee maa leen yee ñi bàyyi ko Touba
ak ñi bàyyi ko feneen ñëw ci jullikaay bi rawatina nag ñi nekk ci dëkk bi nga xam ne bii ba léegi ñu ngi waajal jataay bi nag ni ñu ko waxee ci xutba bi sëriñ Cheikh Abdou wax ko weer wi yëpp du ko nekkoon ci suñ borom dinu seetlu ba xam mat na ay jaam sëkkam déet tere nu lekk tere nu naan tere nu lépp lu suñ bakkan bëgg ban ko defee nag ba mu mat weer mu ne tey jii nag da ngeen di ñëw ma feetal leen bis bi moo tax muy yawmul iid muy bisu feet li nu jaar lépp ci ginnaaw mënoon nañu yokkat wala leneen waaye buñ muñee rek te loolu nag dañ koy natt ci yeneen mbiri suñu borom yëpp lépp loo xam ne suñu borom nattoo nañu ko tey mu wóor nu ne bu nangoo natt bi bu ëllëgee mbég la nu koy fay waaw kon tey bisu mbég la bisu fàttaliku laa tam bisu fàttaliku la ndax jullikaay bii nga xam ne borom Gaawaan ci daan taxaw di julli Sëriñ Tuubaa moo fi jiitu sax njëkk fee taxaw di julli ndax Sëriñ Tuubaa dëkk bu mës a sanc jullikaay ba lay njëkk a sanc ci Daaru Salaam gi la njëkk a sanc ci dëkk bu moom ginnaaw ba borom Gaawaan di taxaw fii ginnaaw ba Sëriñ Moodu Maamun di taxaw fii ak ñi nga xam ne ñooñu seen njaboot yépp topp ci ñoom kon ñooñu mat nañoo fàttaliku ci bis bii taasu ci seen barke te ñaan suñu borom dolli leen ay leer ni ko sëriñ Abu Muhammad daan waxee rek ne ñu fay fàttaliku sëriñ Jili Abdul Qadir ci ay ñaan ci bis bi waaw ndax loolu lépp ci kaw ak mat la ndax bu fàttalikoo ki mu mujj a gis wóor nañu ne ma ngay fàttaliku ñe ko jiitu ñëpp kon sëñ bi daa matal rek li nga xam ne moom la defoon itam ci weeru koor wi amut lu ñuy mottali suñ borom moo wax ne farataal na ci yéen weeru koor ni ma farataale la ko jiitu woon waaye nag moom mu yokk ci li nga xam ne mooy alquran li ci nekk lépp suñ borom da ciy fàttali yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko dalee ci sunu maam Aadama jaar ci yonent yëpp ba ci yonent yàlla Isaa yonent yi fi jaar ak nit ñu baax ñi suñ borom da leen di fàttali ci alquran foo gis rek tudd na fa ne fàttali diw ba mu yàgg mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttalil ndax fàttali dana jëriñ ab jullit ki nga xam ne narut a texe nag fàttali du ko amal njëriñ kon nag suñu ebo daf noo fàttali ndaxte bi ñu tàmbalee koor gi ajjuma ji ci njëkk ci la kuréel bi nga xam ne da leen a boole woon ñu nosu sëriñ Sam moom suñ Gédé Mbàkke jiite ko ak sëñ Abdou Xaadir moomam ak ñeneen ñi ñu ko àndal sëriñ bi nee na ñooñu mi ngi leen di beral ak cant ndax fàttali googu nga xam ne moom la tàmbalee ñoom ñoo ko ci gën a dimbale ndax ajjuma ju nekk daje nañ waxtaan ci kenn ci mag ñi waxtaan ci kenn ci ñi fi jiitu woon loolu lépp dafa bëgg rek nun ñi nu roy ci ñooñu fi jiitu woon roy seen jikko roy seen pëstéef roy seenu taalibe sëriñ bi nee na yéen kuréel boobu sant na leen cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye mi ngi leen di xamal nag ne wàccagu leen ni ko suñ Cheikh Abdou waxee léegi rek ndax Daaru Salaam moom warunoo wàcc nan daal di waajal màggalug Daaru Salaam nag bu ñu koy wax juróomi fan yi nga xam dañ koy jàng kaamili alxuraan di jàng alxuraan loola moo ci ëpp doole waaw la ca des mbooloo mi daje ñu fàttaliku bis bi Sëriñ Tuubaa ñëwoon taseeg maam Cheikh Anta moo ca des waaye juróomi fan yi nga xam ne lépp dañ koy jàng alxuraan ñu jàng ay junni kaamili alxuraan loolu ngeen xam ne mu ngi seen kanam waaw buñ ci jógee lenn na ci suñ kanam kon nag sëriñ bi mel na ni wàccoo naa ak nun ndax daal jaarale nañu ci yoon wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale woon
saxaaba yi ak ñi ko toppoon di leen fàttali ña fi jaaroon ak di leen digal ak di leen tere. kon nag bu sëñ bi fàttali xam naa ñu xam ne muurum koor mi tam ci li ci jiitu la bokk, ñu génne ko jox ko ñi ko yeyoo ndax ñu mën a bokk ak nun mbégum bis bi, ñu mën a bokk ak nun mbégum bis mi. la ca des itam sëñ bi sant na bu baax imaam Cheikh Abdou ci taxawaay bi, sant Serigne Ndiaga Sylla ndax daanaka moom itam mooy jiite ba léegi. kon nag ak Serigne Alaaji Mbàkke sëriñ bi nee na daal ñi nga xam ne ñëpp jàppale nañ ko ci dëkk bi ci diine ji ak i àdduna bi mi ngi leen di sant bu baax, ndax waa nguur gi yónnee nañ fi ay ndaw boole ko ak sécurité bi, kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen teewaay. di sant itam waa presse bi yéen ñi nga xam ne yéen rajo yi di mën a jot li ndigali sëñ bi ak i dénkaaneem ba ñëpp ñi ko mën a dégg ñëpp dégg ko, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. sëriñ bi nag nee na cant gi bu koy wax ngeen xam ne ci sëriñ Touba sëñ Muntaxa la ko tàmbalee. sëriñ Touba sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, sëriñ Touba sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak sëriñ Abou Mouhamad yàlla na fi yàgg te wér, nu yàgg ànd ak ñoom topp ci seen ginnaaw nu liggéeyal sëriñ Touba ngir jariñu. wasalaamaaleykum wa rahmatulah. di bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan noo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci Daaru Salaam ci julli korite gi nga xamante ne bii ñi ngi ko amal tey jii ci altine ji di benn fan ci weeru korite ñu def ko ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, waaye ci teewaayu nag Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadoul Mamoun Mbacke ñu am mbégte lool nag ànd ak yéen ci jullikaayu Daaru Salaam bi nga xam ne mooy première jullikaay ci yoonu murid ndax dëkk bii di Daaru Salaam moom la maam Cheikh Anta moom waaye moom la Serigne Touba njëkk a sanc ci atum 1884 fii it la njëkk a am ab jullikaay mooy jumaa ju rëy ji nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool ñuy ñaanal bu baax a baax alaaji Abdoulahi Dia mi nga xamante ne bii moo koy àggale moo koy defaraat di am mbégte nag di ànd ak yéen fii ci jullikaay bi Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadoul Mamoun jiite ko waaye ànd ko ak Serigne Abdoul Khadir Mbacke imam mu Serigne Amdi mu Daaru Salaam waaye nag ki nga xam ne moo yore kàddoom di sëti ki mag ci sëti Serigne Modou Mamoun yi di Serigne Cheikh Anta Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacke waaye moo ànd ko ak mboolem buntu kër yi Serigne Modou Mamoun yëpp ràññi nañ ci mboolem buntu kër yi borom gaawaan yi ak njabootuk borom saam gi waaye njabootuk Serigne Mbusoobe gi ñoom ñëpp ràññi nañ leen ci ak mboolem taalibi yi nga xamante ne bi ñoo bàyyi ko woon ci biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bu ñu jullee korite ba noppi nag kii di Serigne Abdoul Khadir Mbacke imam def na xutba bu am solo ci wàllu ndénkaan liñ war a jëlee ci koor gi ak liñ ci war a jànge ba mu noppee kii di Serigne Cheikh Anta Mbacke jottali na ndigalul Serigne Abo Mouhamed Mbacke kon lii mooy li nga xamante ne bii moom la ñu jëlee ci jullikaayu iid bi tey jii moo àndoon nag ak seen bokkum taalibe Fallou Galassil àndoon ak ñi nga xamante ne bii ñoo yor wàllu sécurité bi ak wàllu presse bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nañ ko tee waa déwén bi barakati Cheikhul Khadim wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.